débloquer budget bu bari joxo ké da koy lek dé non ko fatul ci boli do fat ci palat mag nga waxi mag nga wax dé waw xamou ci te kal la koy xolé man ben exemple kenn rek la koy xolé muy cheikh ba le messi de la medina c'est social qu'est-ce lay dox peur moko gissé sama xel ci koku lay ci mom lay dem denko ko alalu med alalu askan bi nga xol ku nek de nga jël sa cërbé c'est day genn ñu jox ko 5 millions ci mbéd mi buy dugg ci kërëm du déssé téméré jooni lepp da koy joxé billahi wallahi wa ta'ala man duma né nit yalla ng lay nuyu té gisuma ko tarki ndaye mënu ma may luma amul est ce comprendre nga mënu ma yobbu fuma demul mais li gëna neex ci doomu adama moy cieur té mom lañ ma jox bu mu jeex tay ku ci gennon tay do jaar sama tour grand bi rek ngay dégg barké alcorane alkarim ma len di ñaanal ñom ñep kene ni dëkk banlieue c'est pas pour autant que da nga wara woné exemple bo xamné né fo dem dañ lay xépp dëkk banlieue taxul fo dem ñu nan la ay poussien ki banlieue zar la banlieue zar fu mu mëna dem dafa war joxé drapeau ba mu jeex tak xamna ne ñom ay bagnkat lañ ay liggey kat lañ ay ndanan lañu barki sayidina muhammad loy wax ñi nga xamne dañu japp ni banlieusar buñ ko waxe rek moy tokh mandi wacce tubay tek down dox mané banul tarkinda bi yalmin bi feulé wax yoy non wa mais kon banlieue kon etats unis la jugé la ñëké tek down fa la jugé ñun bu lu mu dé man féké na jamono criss cross depp sama yéré depp sama tubay tek ko fi suuf affaire bu dessus cholin xol la quoi est ce comprendre gis nga lu neex dafa neex mais parfois nu mu neex ken du ko nan mais ma pisse rek ay le man fuma dem ak suñu pertal ki nawi non mais dañuy waxtan rek aduna yagul est ce comprendre te lepp lo gis lu ne ci netti lay muju tay ji amna ña nga xamantene tay bo len feggon ne len tay site mo men mo tol ni nan non c'est bu muy bëré mbapat bu la nekké dina ubu lamb da nga nan dedet wa tuti won la ila yow ci ya ko pon dama dugg ci lamb ya ko pon mais sañ ak gëm ak fit bi ba paré boy balé jappalé nañ ko dé bu baax motax bo déglo ay vidéo ñu bëri ñaan ay dafa wara bayyi ñu muy andal mais lu la mu len di bayyi limu am ñi ko jox bu ko nit ñi déggé ñi la est ce comprendre nga tay señ bu mag bi dina doon señ do tollu fu kawé fa mu egg doomu adam moko fa yobbu tay sunu kilifa sunu xarit ñu koy nuy opposant muy bay sidi alcorane yalla nako yalla may jamm yagal ko sunu kanam ba ci kanam ba ñum xam mais tay aduna wërngal kep ñu bari buñ ko xamé ci ta mo xam motax ñu xam ko wa mo nan bak señ sidi alcorane mais motax mo xam ñu xam ko mais te sunu kilifa la kon nit ki la ko yalla jox way nañ ko baye ak lamu doon quoi barke sayidina muhammad ku nangulu yalla dogal do sonu soxol du jeex nima fi may teje moy nu ngeen dan dundé cité bi mi doga feul gay nan cité day mandi wala yoy non mu dem ba ben lamb mu joy mu dan ba pare joy ñew tek kamel bi di wat pour nan mom non du nan nan ngeen ko dan dundé jëm wax ju bon dekul fumu joge fumu dekul fañ nga waxé dé fumu joge la ciosano cité man de man sor musuma ko gis fumu tey cigarette man du tokh du nan musuma ko gis nit nak bo nekké ci yoon di nga dégg lu né ki sunu wasila di sunu exemple muy yonenti bi sallallahu alaihi wasallam lu né jinn nañ ko ko day njabar ak day def lu né tay ba yalla namé waw rek ngay dégg waw yalla nañ yalla defal jamm te yeen yalla defal len jamm seen suite yi doon ay télé yu magi mag parce que yeen da ngeen di soxla ñaan tamit fu nek ngeen di dem di ngeen dajje ak nit bu ne di ngeen togg ak nit bu ne ya des personnes yo xamantene da ngeen len di laaj sa ñu yaakaar da ngeen len yapp te or ko deme wul nonu seen liggey ngeen def kon yalla na len yalla dimbali wa barke bi nga xamantene ni yalla sunu borom jaaral nako sunu rak muy site bi yalla nañ ko seddo ñun ñep ci barke sayyidina muhammad am len jamm am nañ contentement ma gëna bëgg.